activité bu ñu def fukki nit juróomi nit juróom fukki nit ñu jël photo yi dugal ci réseaux sociaux yi jël texte Ousmane Sonko dugal avant live Facebook di am bu ñu filmer dugal ko YouTube muy démultiplier wu ba ñu bëri dugg ci Pastef sans pour autant mës a gis benn responsable lu Pastef mais ci numérique rek la jaare bëri nañu nekk Pastef nga yaakaar ne bañ juddoo ba léegi ñooy ànd fekk mësuñoo gisee ndax lan numérique réseaux sociaux yi kon ni ñu koy utiliser woon noonu ba yegsi ba génn élection 2019 gars yi gis ne parti réseaux sociaux yi kat def na fi lu kenn mësul def daanaka 17% troisième ca ngeen commencé dégg ku naan ay booyam naan ko dem leen défendre ma ci réseaux sociaux yi parce que ñoom booba la ñuy door a commencé gis njariñal numérique bi réseaux sociaux yi waaye ba fii ñuy wax ak yéen mooy suñu force waaye mooy suñu faiblesse mooy suñu force parce que ñu ngi koy utiliser di véhiculer suñu ay messages di def la promotion de nos activités masalan ñi ngi fii di def conférence waaye àdduna bi ñëpp a ngi koy seetaan di ci défendre projet bi leader bi suñu ay idéologie mais dafa am li naan aussi le côté pervers maanaam ni mu nekkee njariñ noonu aussi la nekkee suñu faiblesse ci anam yi ñu koy utiliser ndax ñun dañoo jëlee ci doon utiliser réseaux sociaux yi de façon beaucoup plus positive di ci véhiculer ay arguments yu leer ay discours président Sonko discours les autres responsables di ci amal ay débat d'idées ñu indi ñu ci xeex ñu topp ca xeex ba ba gañe xeex ba jël réew ma continuer di utiliser réseaux sociaux yi comme ñu nekkoon ca xeex ba maanaam comme ñu nekk opposition on n'a pas encore fait notre deuil de l'opposition def mutation nekk ci phase constructive phase positive boo xam ne mooy permettre ñu fàtte ne nekkatuñ ci déconstruction ci résistance ci xeex waaye dañu nekk ci doxal réew gérer réew fësal liggéeyu gouvernement fësal liggéeyu suñu ay leader fexe ba li ñuy def yàlla xam na ne ci 17-18 mois yi li ñu def ci projet bi bari na de li jëwriñ ñi liggéey li directeur yi toog liggéey ànd ci ak njiitu jëwriñ ñi Ousmane Sonko ak président de la République ak mboolem gouvernement bi liggéey nañ fi loo xam ne ak fi ñu fekk réew mi mën naa waat ni am na ñoo xam ne ñi ñu jiitu bu doon fi ñu fekk réew mi ñoom lañ ko fekk kon heure bi waxatuñ ko mais parce que ñii dañu arrêté hémorragie bi ba pare maintenir réew mi mu ngi dox ak malgré nag coow yi am yépp terewul ñëpp a ngi xëy di liggéey di doxal lañ war a doxal ñoo ngi door a pare travaux de commission yi nga xam ne député yi moom lañ doon def ak jëwriñ yépp daanaka fukki fan ak juróom yoo xam ne 9h ba minuit ña ngay saytu budget bi di xool la war a dem fële ca yang-yang la war a dem fële ca Saalum ainsi de suite ci wàllum mbay ci wàllum càmm ci wàllum infrastructure ci wàllum santé ci wàll donc liggéey boobu dara taxawu ci malgré la situation waaye njàmbarte gi mi ngi gën a nekk ci ñëw fekk ñu la lebal ba gàtt
ba pare ña la doon lebal taxaw ne mënaguñ laa lebal war ngeen a laaj suñu jàmbaar yi nan la ñuy def ba réew mi di dox ñuy fay salaire yi kes loolu képp ki yeewu war ngaa poser question bi fan la ñuy jëlee xaalis man moom ci benn analyse bu simple laa koy def dama naan rek la daan dem ca poos ya moo ñëw ca askan wa lañ maanaam li ñëpp bokk ñëpp jot ci kon lañ ñu daan lebal ak yu ni mel bu ñëwoon réew mi day neex ndax lañ daan toxal kenn toxalatu ko fekk seeg lañ ñu daan lebal ak la investisseurs yi doon indi kon heure bi waxatuñ ko mais loolu incha allah yàggatul ndax kilifa yi am nañ ci gis-gis bu leer am nañ ci solution bu leer te gis ngeen yéen ñëpp ñu ne plan de redressement bi premier ministre présenté récemment mu ngi commencé di porter ses fruits gis naa sax ku ne daa jël picc mi daa di voyager daa daw moom ma koy wax daa daw bàyyi fi njabootam nee na soog daa daw day wul de daa wuti koppar te bu soobee yàlla dina ko indaale ngir réew mi loolu dafa am solo kon li ñu war a xool mooy tey jii nii nan la ñu mën a fexe ba utilisation numérique bi ak réseaux sociaux yi doon loo xam ne day jariñ projet bi te lu jariñ projet bi mooy jariñ réew mi ndax suñu jëlee tey réalisation yi nga xam ne yépp état wu Sénégal mu ngi koy def ci fànn yépp nag ci direction yépp ñu jël ko ci li nga xam ne tey organe bu mel ni Big Gouv mu ngi koy génne chaque jour wala bulletin conseil des ministres communication tey bu fekkoonte ne am na fii fukki nit yu koy jël tas ko càmbar ko ci wolof yu leer nañ jàllale ko ci TikTok bi jàllale ko ci Facebook bi jàllale ko ci Instagram beeg yu ni mel kon askan wi yëpp dañuy yëg ne am yaqin ne nguur gi fi nekk nii ñi ngi def li taxoon ñu teg leen fi te su boobaa réew mi dootoo soxlaati sax campagne mais coow li day bëri ñu topp ca coow la ba nit ñi duñ gis jéego yu ama am solo yi nga xam ne état wu Sénégal mu ngi nekk di ko def kon ci utilisation réseaux sociaux yi faiblesse bi mooy dëgg la bu xeex jotee dañuy xeex ba dugg boîte vocale comme ni ñu koy waxee waaye faaw tamit léeg-léeg ñu marqué stop xool def réorientation loolu nag parti bi daf ci am rôle bu mag mooy formation bi ñu war a indiwaat organiser waat parti bi indiwaat la formation du militant may jaajëfal bu baax a baax JPS département de Mbacké ndax li ñoom Majaw def muy jàmbaar dëgg nag ndax ci campagne bi ma ko fekkee ci lalu hôpital bi moom mi ngi doon xool rek naka lay gaawee ñëw dabu bés yu mu rate alors que ñun ñi ngi doon xool naka lay fexee ba moom boppam fekkee ak tal tey bu nekkee di continuer liggéey bii ak ñi mu àndal ba dajale fi lu mel nii bay organiser conférence yu mel nii tànn thématique yu am solo yi te am na yeneen thématique yu ñu tànnoon yoo xam ne macha allah da doon wax ci vision Sénégal 2050 ci plan de redressement bi ak yu ni mel xëy na loolu dina amaat ci yeneen jamono day firndeel rek ni am nañu ñun une jeunesse saine et consciente et surtout une jeunesse consciente des enjeux de l'heure ndax noonu la ko Sonko doon waxee Sénégal soxlawul Messi waaye masse critique boo xam ne day conscient ci li nga xam ne mooy yi tey jamono kon responsabilité yi ñu war a am ñun en tant que institution en tant que tey ñi nga xam ne ñoo yor réew mi di ko doxal mooy
organiser ces plateformes numériques là réguler ko encadrer ko waaye former ba pare wéyal sensibilisation bi ndax kat réseaux sociaux yi comme la de mën nañ ci liggéey mën nañ ci sensibiliser mën nañ ci passer message yu ñu bëgg te am nañ ci ay firnde boo jëlee exemple ku mel ni Lamine Niass wala ay Omar borom dëkk bi ñoo xam ne dañ koo jël di ci jariñ projet bi waaye tamit di ci jariñu parce que di liggéeyaale monter seen structure kon ñooñu war nañ leen jël comme exemple ñu inspiré ñu bëree bëri te la nga cay gis mooy donte ay ndaw lañu mais ils ont un discours responsable ndax gis nañu ay paa yoo xam ne guddeeg bëccëg seen juróom fukki at mat na waaye ci réseaux sociaux la ñuy nekk fu mu gën a ñaawee rek ñu dagg waaye mu am li Xaadim Bamba Jaan doon wax ndaw ñi dañoo bëgg a baax yenn ci mag yi ne leen du fi amee kon ndaw ñooñu ñi ngi jàngal lenn ci mag ñi ndax mag yi Pastef moom macha allah yaakaar naa ne exemple lañ ak yeneen ak ñeneen kon dafay am solo ñu xool encore une fois naka la ñuy mën a utiliser dans la meilleure des manières li nga xam ne mooy le numérique mooy les réseaux sociaux ngir mën a jariñ projet bi ngir mën a gën a yaatal Pastef parce que li am solo ak lu coow li bëri liggéey Pastef mu yaatu law ci Sénégal ba doon daanaka parti unique warul dakk te ngir mu bañ a dakk mooy di faral di organiser yu ni mel di faral di def des activités de proximité parce que am nañ cette possibilité là d'être partout dans le Sénégal mënoon nañ ko avant opposition donc bu ñu yegsee pouvoir bunduxataal ba ñu daan bunduxataal dakk na te bëri na ñoo xam ne yàlla def na yegsi nañ am nañ ndombal tànk mën a fell lenn ci seeni salaire di ko delloo ci parti bi loolu dafa war a am njeexital ci dunduk parti bi waaye ci lawal parti bi fépp ci réew mi kon utilisation réseaux sociaux yi encore une fois nañ ko orienter ci véhiculer les bonnes actions ak lépp li nga xamante ne ni jëm na ci fësal feeñal liggéeyu gouvernement bi parce que ak liggéeyu gouvernement bi mën nañoo convaincre ku ne ci Sénégal Pastef parti au pouvoir la moo tax amatuñu droit di improviser ci lépp lu jëm ci numérique dañu war a def taxaw seetlu ma jiital ci sama bopp ndax maa ngi secrétaire national à la communication ñu travailler sur une stratégie bien définie ci utilisation numérique bi réseaux sociaux yi ngir mën a fexe ba parti bi mën a taxawu projet bi parti bi taxawu projet bi nag mooy jël yittey gouvernement bi def ko suñu yitte di ko fësal saa su nekk waaye xiir nit ñi ci l'essentiel damay joxe benn exemple bi ñu ñëwee assemblée nationale bokk na ci liñ mbébét yi njëkkoon a am mooy fexe ba jegeel assemblée nationale ak askan wi